أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab canal bi nag dañ fi faral di fi joxe ay leçon li jëm si nahwu ak i'rab te fekkente ne tamit loolu yitteel na la ñu ngi leen ñaan nga dooleel seen bi mooy nga abonné wu nga partage vidéo yi ak say xarit nga activer cloche notification yi bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi incha allah rabbi nga mën see jot. waaw te di leen wax tamit ne ubbi nañ benn canal WhatsApp mooy groupe WhatsApp bu bees pour canal bi foofu nahwu ak i'rab kese lañ fay wax képp koo xamante ne gis na fi leçon boo xamante ne am na loo xamante ne yow jaaxal na la na nga rejoindre groupe WhatsApp bi nga posé foofu say question incha allahu rabbi dinañ la tontu ci question bu mun di nekk incha allahu rabbi lien groupe bi nag mu ngi ci suufu description canal bi bu ngeen xoolee foofu di ngeen fay xool lien WhatsApp bi. léegi tey nag suñu leçon mooy nasbul mudaari waaye bi an mudmaratan ba'da laamul ta'lil xam nga bu ñu xoolee suñu juzul awwal bi jàngoon nañ an nawaasibul fi'lul mudaari boo ñu wax an wa lan wa izan wa kay ñeent yooyu lañ jàngoon bu ngeen fàttaliku maa ngi leen doon wax ne du ñeent yooyu kese des na yeneen mais yooyu ci kanam lay koy indi incha allahu rabbi léegi nag yooyu la leen bëgg a jàngal parce que jàng nañ an wa lan wa izan wa kay yooyu jàng nañ ko ci juzul awwal bi yooyu jàng nañ ko ci juzul awwal bi joxe nañ fa i'rab waaw jàngale nañ ko ci juzul awwal bi kon du ko indiwaat fii nag da lay indi loo xamante ne jàngoo ko woon ci juzul awwal bi loolu da lay jàngal fii ci juzul saani moo tax mu ne nasbul mudaari bi an mudmaratan waaye ba'da laamu ta'lil xam nga fi'lul mudaari lu koy nasb mooy fukki araf yooyu mooy lan wa an mooy an wa lan wa izan wa kay wa laamu kay wa laamu juhuud wa hatta wal jawaabu bil fa'i wal jawaabu bil waaw wal jawaabu bil aw fukki xaraf yi mooy 10 yi ñoom ñooy nasbu fi'lul mudaari mooy wa hiya an moo tax mu ne fan nawaasibu asharatun fële si al ajurumi loolu la wax fan nawaasibu asharatun ñu ne ko yooyu yan la fukki yooyu yan la moo ne wa hiya an wa lan wa izan wa kay wa laamu kay wa laamu juhuud wa hatta wal jawaabu bil faa'i wal waawi wa aw nii la ko waxee fukki yi ñoom ñooy nasbu fi'lul mudaari buñ la waxee ñaata xaraf mooy nasbu fi'lul mudaari da nga naan fukk la buñ la waxee yan la da nga naan an wa lan wa izan wa kay wa laamu juhuud wa hatta wal jawaabu bil faa'i wal waawi wa aw yi mooy nasbu fi'lul mudaari mais nag ñeent yu njëkk yi mooy an wa lan wa izan wa kay yooyu jàngoon nañ ne yooyu dañuy nasbu fi'lul mudaari mais direct ñoom nekkul di an ñoom dañuy nasbu fi'lul mudaari directement ñoom direct la ñuy nasbu fi'lul mudaari ngeen bàyyi ci xel exemple moo tax mu ne la fii yuy nasbu fi'lul mudaari am na ñett xaaj la am na yoo xamante ne dañuy nasbu fi'lul mudaari direct dañuy nasbu fi'lul mudaari yooyu mooy an wa lan wa izan wa kay mooy an wa lan wa izan wa kay exemple si yàlla si wax su Qur'an mu ne wa axaafu an ya'kulahu zi'bu gis nga wa axaafu an ya'kulahu gis nga ya'kula gis nga waxul ya'kulu parce que an bi moo si dugg wa axaafu an ya'kulahu zi'bu an bi gis nga ya'kula moom an bi moo ko nasb da nga naan ya'kula fil mudaari mansubun bi an gis nga bii directement la ko nasb da nga naan ya'kula fil mudaari mansubun bi an ngay wax boobu direct la boobu mooy bu njëkk bi an wa lan am na tamit lan
par exemple mu ne lan nabraha alayhi gis nga lan nabraha alayhi la akifina lan nabraha alayhi akifina surtout Taaha bu ngeen xoolee fa mu ngi foofu lan nabraha alayhi akifina boo xoolee nabraha gis nga boo ko iraab da nga naan lan xarfu na fi wa nasbin istiqbaali gis nga nabraha da nga naan fi'lul mudaari mansubun bi lan ngay wax bi lan gis nga bu njëkk bi an yaakulahu zibu fi'lul mudaari mansubun bi an parce que an bi moo ko nasb direct fii tamit lan bi moom moo ko nasb direct nga naan fi'lul mudaari mansubun bi lan ngay wax am na beneen bu ñu wax wa izan tamit am na mais izan am na charte noo koy nasbee bu su njëkk mooy mu nekk fii sadril jawaab bu su njëkk mooy mu nekk fii sadril jawaab mooy mu nekk buñ la laajee dara booy tontu mu nekk si jumla bu njëkk bi nga indi izan dinaa indi exemple ñaareel bi mooy mu nekk fi'lul mudaari boo xamante ne istiqbaal lay nekk istiqbaal loo xamante luy ñëwi la ñetteel bi mooy ñetteel charte bi mooy faasil dugg si lu mel ni waawul qasam wala nidaa wala laa naafiyatun yooyu bu si duggee yooyu ñetti charte yi mooy tax izan nasbu fi'lul mudaari ngeen bàyyi si xel bu njëkk bi mooy fii mu nekk fii sadril jawaab mooy ñu laaj la exemple mu ne sa ajtahidu fi durusi gis nga sa ajtahidu fi durusi man de dinaa góorgóorlu bu baax a baax si samay leçon léegi izan gis nga izan léegi su ma la waxee loolu nga ne ma samay tontu nga ne ma izan tanjaha gis nga izan tanjaha kon de nga admis par exemple su may wax ak yow rek ma ne la sa ajtahidu fi durusi incha allah man de dinaa góorgóorlu samay leçon gis nga xam nga leçon kii bi ñëwagul wax naa la lool léegi boo mooy tontu da nga naan izan tanjaha gis nga izan tanjaha kon de di nga admis compo ñëwagul kon loolu fi'il mudaari bu ñëw la boo mooy bu njëkk izan di nasbu fi'il mudaari ñaareel bi mooy boo xamante ne waaw fii mooy izan bi mooy bu fekkente ne bu nekkee fii sadril jawaab waaw ñaareel bi mooy fekkente qasmu lu mel ni wallahi dugg na si wala ni daaw exemple ma ne izan wallahi tanjaha izan wallahi gis nga wallahi tanjaha laay wax wala ma ne izan yaa muhammadu tanjah izan gis nga yaa muhammad tanjah kon foofu yaawu ni daa dugg na si waaw beneen bi mooy kay lu mel ni li kay laa taasaw gis nga li kay laa taasaw fil mudaari mansubun bi kay ngay wax laam bi laamu kay la wala kay laa yakuna kay laa yakuna duulatan yooyu yëpp incha allah rabbi jàngoon nañ ko suñu leçon yi passé mais tey nag lu ñu doon jàng mooy nasbul fi'lul mudaari bi an mudmaratan boo xamante ne indirect mais ginnaaw an la ñeent yi ñu lim fi mooy an lan wa izan wa kay yooyu ñoom dañuy nasbu fi'lul mudaari direct am na beneen pàcc mooy pàcc bu njëkk bi am na beneen pàcc moom day nasbu fi'lul mudaari bi an mudmaratan ba'dahu waaye jawaazan mooy bii nii mooy bii kese mooy ba'd laamu ta'lil bii moom fi'l mudaari mansubun bi an mudmaratan waaye jawaazan ngay wax jawaazan mooy lu dagan bu la neexee nga nëbb an bi bu la neexee nga bañ kaa nëbb exemple mooy fii gis nga fii jalastu li astariha gis nga laam bi laamu ta'lil la gis nga fii nëbb na an bi gis nga fii jawaaz la bu ko neexee mu kii ko jawaazan la bu ko neexee mu nëbb ko bu ko neexee mu feeñal ko boo xoolee fii dakaa nëbb amul an mais boo xoolee fii nëbb ko indi na an bi gis nga jalastu li an gis nga li an bu la neexee nga ne jalastu li astariha nga nëbb an bi loolu jawaazan la boo dëggee ñu ne jawaazan mooy bu la neexee nga def ko bu la neexee nga bañ kaa def jalastu li astariha bu la neexee nga nëbb an bi nga ne jalastu li astariha loolu dagan na bu la neexee tamit nga bañ kaa nëbb nga wax an bi nga ne jalastu li an astariha loolu la ñuy wax jawaazan kon benn pàcc bi kese mooy jawaazan beneen pàcc bi mooy ay laamu juhud wal hatta wal jawaabil fay wal aw yooyu bi an boobu wujuban la boobu moom wujuban la boobu moo nekkul jawaaz boobu wujuban la boobu nañ si ñëw insha allah rabbi kon boo xoolee nasbu fi'lul mudaari bi an mudmaratan nasbu fi'l mudaari ñett xaaj la am na yoo xamante ne dañuy nasbu fi'lul mudaari directement mooy an lan wa izan wa kay
am na ñett pàcc yeneen beneen pàcc boo xamante ne moom day nasbu fi'lul mudaari waaye jawaazan boobu benn kese la mooy nasbul fi'l mudaari ba'da laamu ta'lil mooy laamu ta'lil ak beneen ñetteelu pàcc bi mooy boo xamante ne dañuy nasbu fi'lul mudaari waaye wujuban la mooy lan wa izan wa kay wala mu juhud yooyu dañ si ñëw insha allahu rabbi mais tey bii la ñuy wax mooy fu ñuy nasbu fi'lul mudaari boo xamante ne bi an mudmaratan waaye ba'da laamu ta'lil waaw boobu la ñuy jàng tey léegi mu joxe fi quelques exemples boo xoolee fii mu ne al amsilatun gis nga fii mu ne jalastu li astariha gis nga li astariha lii la ñuy wax laamu taalil li laam bi la ñuy wax laamu taalil laamu taalil nag su ma la ko expliquer mooy laamu taalil dinañ ko wax laamu kay wala laamu taalil bu la neexee nga wax laamu kay wala laamu taalil lépp benn la mooy laam boo xamante pour elle lu tax nga def jëf ji lu tax nga jëf ji loolu laam boobu moo tax loolu moo la ñuy wax laamu taalil exemple fii dana jalastu toog naa lu tax nga toog mu ne li astariha ndax ma noppaleeku gis nga li astariha laam bi bu si dugg kon loolu moo tax nga toog kon am na elle bi mooy nga pour nga noppaleeku am na bii am na loo siy jublu mooy jubluwaay bi loolu la ñuy wax laamu taalil gis nga jalastu li astariha kon yow dangaa toog pour noppaleeku loolu la ñuy wax laamu taalil laam bi la ñuy wax laamu taalil gis nga boo ko iraab da nga naan jalastu jàngoon nañ ko darabtu zahabtu yooyu yëpp jàngoon nañ ko mais boo ko iraab da nga naan jalasa fi'lul maadi mabni ala al fathi muqaddaratun ala axirihi manaa min zuhuriha istighalul mahallin bi sukuni aaridin karahatu tawali arbaa mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu wahidin boo paree nga ne watta fa'il mabni ala al dammi fi mahalli rafi léegi li astariha gis nga li astariha boo ko iraab da nga naan laamu taalil ngay wax laamu taalil wala nga wax laamu kay waaw mun na nekk laamu taalil mun na nekk laamu kay gis nga léegi nga ne astariha fil mudaari mansubun waaye bi an ngay wax fil mudaari mansubun bi an indirectement an bi moo ko nasbu indirectement nekkul direct kon fii fil mudaari mansubun bi an mudmaratan ngay wax fi'lul mudaari mansubun bi an mudmaratan jawaazan ngay wax jawaazan ba'da laamu ta'lil lii mooy iraab bi li astariha allaam laamu ta'lil ngay wax allaam laamu ta'lil astariha fi'lul mudaari mansubun bi an mudmaratan jawaazan ba'da laamu ta'lil da ngeen koy bind wala da ngeen koy bind moo tax ma jël sama temps pour ngeen mun kaa bind waaw fi'l mudaari mansubun bi an waaw mudmaratan jawazan ba'da laamu ta'lil wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi lii mooy iraab bi léegi wa fa'il damirul mustatirun wujuba taqdiruhu ana lii mooy iraab jalastu li astariha ma baam toxat ko jalasa fi'lul maadi mabni ala al fathi muqaddaratun ala axirihi manaa min zuhuriha istighalul mahallin bi sukuni aaridin karahatu tawali arbaa mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu wahidin boo paree nga ne watta fa'il mabni ala dammi fi mahalli rafi léegi li astariha laamu ta'lil ngay wax laamu ta'lil waaw astariha nga ne fi'lul mudaari mansubun bi an gis nga an bi dañ ka nëbb fi kon fi'lul mudaari mansubun bi an mudmaratun an bu ñu nëbb foofu bi an mudmaratan waaye jawaazan nga wax jawaazan taqdiruhu jawaazan waaw bi an mudmaratan jawaazan ba'da laamu ta'lil bi an mudmaratan jawaazan ba'da laamu ta'lil wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi lii mooy laamu ta'lil léegi ba pare nga ne wa fa'il damirul mustatirun wujuban taqdiruhu ana kon boo xoolee fii li astariha la wax fii amul an kon fii jawaazan la bu la neexee nga nëbb ko bu la neexee nga bañ kaa nëbb kon fii dakaa nëbb li fi'l mudaari mansubun bi an mudmaratan jawaazan ba'da laamu ta'lil ngay wax gis nga fii tamit noonu la gis nga fii mu ne xadartu li a'uuda al marida ñëw naa ndax ngir ma ziyaare ma nuyoo ji malade bi gis nga loolu moo tax mu ñëw el boobu jubluwaay boobu moo tax mu ñëw gis nga léegi iraab benn la boo ko iraab da nga ne xadartu jalastu yooyu benn la xadara fi'lul maadi mabni ala al fathi
muqaddaratun ala axirihi منع من ظهورها استغلال محل بسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو ككلمة واحد boo paree nga ne watta fa'il mabni ala al-dammi fi mahalli rafi ma baamtuwaat ko hadartu hadara fi'lul maadi mabni ala al-fathi ngay wax waaye muqaddaratun ala axirihi mana'a min zuhuriha istighalu mahallin bi sukuni aaridin karahatu tawali 4 mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu wahidin boo paree nga ne watta fa'il mabni ala al-dammi fi mahalli rafi léegi li'auda al-marida li'auda gis nga auda laam dugg na si laam bi laamul taalil ngay wax laamu taalil auda fi'lul mudaari mansubun bi an ngay wax fi'lul mudaari mansubun bi an mudmaratun jawazan ba'da laamu taalil fi'lul mudaari mansubun bi an jawazan ba'da laamu taalil ngay wax wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi aaxiri fatha baa ngi fii di la xullay bët si daal bi kon wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi aaxirihi léegi buñ la waxee ana fa'il bi nga ne wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana gis nga ana man hadartu man may fa'il bi fii tamit man may fa'il bi waaw léegi kan la ñuy xool kan la ñuy ziyaare mooy almarida kooku mooy maf'ulun bihi jëf ji si moom lay dal kooku la ñuy wax maf'ulun bihi kon boo xoolee fii tamit li an laamu ta'lil bi fii an lañ fi nëbb an kon fii jawazan la bu la neexee nga nëbb ko bu la neexee fii tamit nga indi ko waaw loolu kon jawazan nga wax ma baamtuwaat ko hadartu hadara fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala axirihi mana'a min zuhuriha istighlaalul mahallin bi sukuni aaridin karahatu tawali 4 mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu wahidin watta boo paree nga ne watta fa'il mabni ala al-dammi fi mahalli rafi léegi li auda laamu taalil da ngeen koy bind nag i'raab da ngeen koy bind ngeen xool seen kay ngeen koy bind laamu taalil ngay wax auda fi'lul mudaari mansubun bi an mudmaratan loolu ngay wax bind leen ko auda fi'lul mudaari mansubun bi an mudmaratan jawazan ba'da laamu taalil wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi aaxirihi boo paree nga ne wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana léegi almarida mooy nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi fii tamit neen la ñetteelu exemple fi mu ne yajtahidul taalibu li yanjaha gis nga mooy ne yajtahidu mu ngi góorgóorlu ab taalibu étudiant bi mu ngi góorgóorlu lu tax muy góorgóorlu lan moo waral muy góorgóorlu bi mu ne li yanjaha ndax mu admi mu am examen gis nga li yanjaha loolu moo tax muy góorgóorlu kon laamu taali la parce que am na lu ko waral waaw lu muy def ni am na lu ko waral waaw loolu la ñuy wax laamu taalil kon boo ko iraab da nga naan yajtahidu fi'lul mudaari marfu'un yajtahidu fi'lul mudaari marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi léegi at-taalibu mooy nekk faa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi li yanjaha laamu taalil ngay wax li yanjaha laamu taalil la tudd wala laamu kay léegi yanjaha mu nekk fi'lul mudaari mansubun bi an mudmaratan jawazan ba'da laamu taalil yanjaha fi'lul mudaari mansubun bi an mudmaratan jawazan ba'da laamu taalil wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi lii mooy i'raab bi fii tamit noonu la banaytu baytan li askuna fiihi gis nga banaytu baytan tabax naa kër lu lan moo tax nga tabax ko nga si sonn di tabax li askuna fiihi ndax ma dëkk si loolu moo tax ma si sonn gis nga banaytu baytan lan moo tax nga tabax kër gi li askuna fiihi ngir ma dëkk si gis nga loolu la ñuy wax laamu taalil am na lu ko waral gis nga boo ko iraab banaytu gis nga banaytu baytan banaytu mooy jalastu hadartu iraab benn la bana fi'l maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala axirihi mana'a min zuhuriha istighlaalu al-mahalli bi sukuni aaridin karahatu tawali 4 mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu wahidin watta fa'il mabni ala dam fi mahalli rafi lan nga tabax baytan kër banaytu baytan kër bi mooy maf'ulun bihi mansubun
wa alaamatu nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi léegi li askuna fihi ngir lan li askuna fihi laam bi la ñuy wax laamu taalil wala laamu kay léegi li laamu taalil askuna fi'lul mudaari mansubun bi an ngay wax askuna fi'lul mudaari mansubun bi an mudmaratan jawazan ba'da laamu taalil askuna fi'lul mudaari mansubun bi an mudmaratan jawazan ba'da laamu taalil wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi léegi bu ñu la waxee ana faa'il bi nga ne wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana fiihi jaar majrurun jeex na kon boo xoolee misaal yi ñeenti misaal yi fii an bi dafa nëbb dañ kaa nëbb fii fi'lul mudaari dañ kaa nasb bi an mudmaratan loolu da nga naan fi'lul mudaari allaamu laamu taalil astariha wala li auda wala li yanjaha wala li askuna nga ne fi'lul mudaari mansubun bi an mudmaratan fi'lul mudaari mansubun bi an mudmaratan jawazan ba'da laamu taalil wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi lii mooy i'raab boo xamante ne dañ kaa nëbb fii gisoo fi an laam bi kese lañ indi fii an bi lañ nëbb fii jawazan la fii tamit même exemple bi la fii tamit dakaa indi gis nga mu ne jalastu li an astariha hadartu li an auda al marida yajtahidu talibu li an yanjaha banaytu baytan li an askuna fii gis nga fii wax na an bi fii nëbbul an bi fii dakaa nëbb fii nëbb ko kon fii mooy lii moo lay wan ne jawazan la mooy dafa dagan na nga nëbb an bi nga wax nga nëbb ko nga bañ kaa wax nga wax laam bi kese nga ne jalastu li astariha hadartu li auda al marida yajtahidu talibu li yanjaha wala banaytu baytan li askuna fihi bu la neexee dagan na nga nëbb an bi nga bañ kaa wax nga indi laam bi kese bu la neexee tamit dagan na nga wax laam bi ak an bi yëpp nga indi leen ñoom ñaar ñëpp nga indi leen si jumla bi nga ne jalastu li an astariha gis nga jalastu li an astariha bu la neexee nga indi an bi nga bañ kaa nëbb loolu dagan na moo tax ngay wax fi lu mu daari mansuub bi an mudmaratan jawazan mooy dagan na nga indi an bi dagan na tamit nga bañ kaa indi waaw mais am na bi yeneen yuy ñëw yooyu insha allah wujuban la nañ ko expliquer gis nga fii xamu ne la xadarta li an auda al marida yajtahu taliba li an yanjaha léegi boog i'raab jalastu li an astariha i'raab benn la waaw jalastu jalasa fi'lul maadi mabni ala al fati ngay wax muqaddaratun ala axirihi manaa min zuhuriha istighalul mahallin bi sukuni aaridin karahatu tawali arba mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu wahidin boo pare nga ne watta fa'il mabni ala dam fi mahalli rafi léegi li an astariha laamu taalil ngay wax laamu taalil laam bi laamu taalila an xarfu masdarin wa nasbin ngay wax an bi kon an bi feeñ na fi kon an xarfu masdarin wa nasbin astariha mu nekk fi'l mudaari mansubun bi an bi feeñ na fi kon an xarfu masdarin wa nasbin astariha mu nekk fi'l mudaari mansubun bi fii an bi feeñ na an bi dafa feeñ bu fekkantoon an bi feeñutoon kon da nga naan fi'l mudaari mansubun bi an mudmaratan jawazan ba'da laamu taalil mais fii an bi daa feeñ moo tax doo wax fi'l mudaari mansubun bi an mudmaratan déedéet an bi kay mu ngi fii di la xulli ay bët nekkul mudmar moom wax dëgg fa yàlla mu ngi fii di la xulli ay bët kon da nga naan astariha fi'l mudaari mansubun bi an wa alaamat nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi parce que fii an bi nëbbuñu ko loolu mooy i'raab bi fii tamit nga ne xadara fi'lul maadi mabni ala al fathi muqaddaratun ala axirihi manaa min zuhuriha istighalul mahallin bi sukuni aaridin karahatu tawali arba mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu wahidin boo pare nga ne watta fa'il mabni ala dami fi mahalli rafi gis nga li an auda al marida li laamu taalil ngay wax gis nga laamu taalil léegi an xarfu masdarin wa nasbin ngay wax danga ngay bind léegi auda mu nekk fi'lul mudaari mansubun bi an bul wax fi'l mudaari mansubun bi an mudmaratan de déedéet an baa ngi ni di la xulli ay bët bi an waaw an baa ngi ni di la xulli ay bët parce que da nga ne li hadartu li an auda gis nga hadartu li an auda kon boo ne laamu taalil an xarfu masdarin wa nasbin ngay wax nga ne auda fi'l mudaari mansubun bi an wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana almarid mu nekk maf'ulun bihi mansubun waaw fii an bi daa feeñ an bi moo ko nasb an bi feeñ na
waaw fii mu ne yajtahidu taalibu li an yanjaha gis nga yajtahidu taalibu li an yanjaha iraab bi benn la yajtahidu fi'l mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi gis nga at taalib mooy nekk faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi gis nga li an yanjaha laamu taalil ngay wax laamu taalil léegi an bi mooy xarfu masdarin wa nasbin xarfu masdarin wa nasbin yanjaha nga ne fi'lul mudaari mansubun bi fi'l mudaari mansubun bi ngay wax de parce que baa ngi di lu xullee bët nga bàyyi si xel fii mooy exemple fii gisoo fi kon fi'l mudaari mansubun bi mudmaratan ngay wax jawaazan taqdiruhu ba'da laamu taalil mais fii nag fi'l mudaari mansubun bi parce que baa ngi ni di lu xullee bët gis nga mu ngi nii bougé wu fi kon fii da nga naan li yanjaha laamu taalil anjaha fi'l mudaari xarfu masdarin wa nasbin yanjaha nga ne fi'lul mudaari mansubun bi wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi nga bàyyi ci xel fii tamit noonu la mu ne la banaytu baytan li askuna fii gis nga iraab bi benn la banaytu banaa fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala axirihi mana min zuhuriha istighaalul mahallin bi sukuni aaridin karaahatu tawaali 4 mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu waahidin boo pare nga ne wattaa faa'il mabni ala dami fi mahalli rafi baytan mooy nekk maf'ulun bihi mansubun nga bàyyi ci xel léegi li askuna gis nga laamu taalil ngay wax laamu taalil askuna mooy nekk laamu taalil bi mu nekk xarfu masdarin wa nasbin xarfu masdarin wa nasbin léegi askuna mooy nekk fi'lul mudaari mansubun bi ngay wax fi'lul mudaari mansubun bi wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi léegi bu ñu la waxee ana faa'il bi nga ne wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana fii mu nekk jaar majrurun ngeen bàyyi si xel kon boo xoolee lii mooy fi'l mudaari mansubun bi mudmaratan ba'da laamu taalil gis nga fii boo ko iraab da nga naa fi'l mudaari mansubun bi mudmaratan jawaazan ba'da laamu taalil mais fii nag fi'l mudaari mansubun bi fii lu tax nga ne mudmaratan parce que bi dañ kaa nëbb fii gisoo fi jalastu li astariha gis nga gisoo fi hadartu li a'uuda al marid gis nga gisoo fi ba léegi yajtahidu taalibu gis nga li yanjaha gisoo fi ba léegi banaytu baytan li askuna fii gis nga fii yëpp gisoo fi kon boo ko iraab da nga naan fi'lul mudaari mansubun bi mudmaratan jawaazan ba'da laamu taalil loolu ngay wax mais fii bi daa feeñ gis nga bi feeñ na mu ngi nii di la xullee ay bët kon fii boo ko iraab fii gis nga mu ne jalastu li astariha hadartu li a'uuda al marid yajtahidu taalibu li yanjaha banaytu baytan li askuna fii gis nga boo xoolee fii yëpp am na kon fii boo ko iraab fi'lu mudaari mansubun bi ngay wax fi'lu mudaari boo ne laamu taalil xarfu masdarin wa nasbin astariha mu nekk fi'lu mudaari mansubun bi ngay wax waaw bi waaw fi'lu mudaari mansubun bi wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi lii mooy iraab bi ngeen bàyyi si xel kon xam naa tey fii lañu yemalee suñu leçon bi haza wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bu fekkente c'est la première fois nga tam suñu vidéo ñu ñaan nga abonné nga partager vidéo yi bu ko defee incha allahu rabbi ñu gën a yokk affaire yi